La même chose. Je préfère avoir un pôle de décision sur certaines décisions que nous avons à ce niveau-là, sachant que nous sommes alignés sur la vision. Sur toutes les questions, on est alignés. Je ne veux pas que le président tout me remonte. Il faut que le Premier ministre serve à quelque chose quand même. L'actuel Premier ministre ne me pose pas de problème sur ce rapport. Au contraire, le pouvoir de mon est-ce que Sénégalais vont et que je compte le renforcer parce que je veux être davantage aidé dans mes tâches pour plus d'efficacité et d'efficience. Les météo, nous me déranger, déranger parce que de doon menacer sen régime ba jëlé len fi. Alhamdulillah parce que yaq ji bari won na ñu ci ñu koy jéxal. Ñoo continuer nak mënuñu ko muñ parce que lan motax dafa këpp sen yelwal. Donc je m'attends pas à ce qu'il l'aime ni qu'il m'aime d'ailleurs parce que je ne m'efface pas. Je ne m'efface pas, c'est que je n'embrasse pas trop. Parce que qui trop embrasse mal étreint. Je veux plus d'efficacité. Moi, ñu bari ci ministre yi day ñëw naan ma wéy inauguration président kii. J'ai dit non. Il faut que les ministres retrouver seen stature de ministre. Dem def yeneen inauguration pour que mu am valeur. Sénégal, c'est comme ça que ça se passe. Jamono moo fi ñëw, on a eu un président qui mettait sa main dans tout et les gens l'interpellaient directement. Loolu kañ la fi am? C'est à partir de 2000, on interpelle directement le président de la République nangam alors que la solution ci interpeller président bu le président dalalee tamit da ngay mujjee au niveau opérationnel pour que ce soit réglé. Je veux des DG forts, je veux des ministres forts, je veux un premier ministre super fort. C'est ce que je veux sur la réforme lool. mi ngi noonu soxna Boussa Diop Ndiaye mi ngi ci commentaire mi ngi leen di jaajëfal soxna Boussa Diop Ndiaye nee na jaay na santam sant Diop ndax émission bu neex. Assane président di dégg nga li mu wax maanaam daal gën na dellu si waat renforcer li nga xam ne mooy cofeelam ak bàyyi xel bu mu gaay bàyyi xel ab premier ministre am ak ñi mu àndal ndax jàpp na ne ñi koy ŋàññi teguñu ko fenn lu dul ni dafa këpp seen yalwaan maanaam daal dafa am yu ñu bëggoon ci réew mi mu daal di koy fànq. Ginnaaw discours bi nag am na ay attaques yu bari yu jëm ci moom gën a wane ni daal ndeke président daal dañ ko faa teg rek ba léegi waaye du président. waaw ñuy wax loolu de wax dëgg yàlla dañoo doon ay nit yi principe. doonuñu ay nit yi wëllëre doonuñu ay gor. ndax yenn yi il faut nga doon gor di daw si sa yaram nga doog koo mën a nangu. il faut nga doon gor. waaw boo doonul gor rek doo mën a nangu yooyu. nga deret moom buy ñëw di jàll rek doo xam doo comprendre xam nga boo demoon mayee deret sax dañ naan yow moom bul mayee sa deret ji baaxul. ah ouais waaw loolu fa moom. maanaam nga mayee deret ñu la sa deret ji duñ ko sol kenn mayee deret dañ lay xool ni wax dëgg yàlla yow ñu la sa deret ji duñ ko sol kenn. waaw duñ ko sol kenn. waaw day am de. kon waxi président ji ku ko contexte. boo demee hôpital doo mayee deret kenn du ko jël. ah oui waaw. acca foo ko teg. yow kii nga xamante ni ñëw na wax la gor nan la war a mel lan mooy gor lan mooy kóllëre lan mooy doomu aadama nan la war a mën a doxee mu tënk loolu teg ko si taaba ji nga ne lii du yoon. na xuloo na xeex na xaste na wane boppam na wane jikkoom. waaw na wane tàng xolam na wane tàng. na xuloo premier ministre. waaw loolu sooy bu. wax dëgg yàlla ji ko président ji ko premier ministre ji. waaw lañ ñu ko lu tax. non xam nga président Bassirou Diomaye bu ñu ko dee lëkkaleeg yeneen président yi chaque jour rek wala ñu koy lëkkaleeg yenn doomu aadama yi si yi ñuy jiite chaque jour dañuy sonn. ndax dafa doon loo xamante ni lu mu xaarutoon la. xam nga loo xaarut di liggéey pour lee am ngay liggéey pour lee am nga dem ba sa dernier virage bi ñun de lii nga doon liggéey lépp yàlla jox na la ko. yaa ko moom. nga ne kee mun la yow la ko yàlla jox. te moom xam na ki ko yàlla jaarale si ay loxoom. moom chaque jour mi ngi bëgg a wane ni ki nga xamante ni moom la ko yàlla joxe chaque jour mi ngi koy bëgg a wane ne ko lii nan laa mën a def ba nga am doole ji boo am na doole Sonko mën naa jël téléphone am di ko woo di ko conseil di ko nangam mais loolu doyu ko maanaam li ko Sonko di digal mu koy def si suuf doyu ko mais bëgg na Sonko am doole yi di ko digal si kaw muy def. waaw xam nga. xam naa gën a mën a liggéey daal li muy yéene Sonko da ko yéene di ko yéene ba mu sës léegi nag bu sësee. maam ñun nag dañoo ñàkk jom maanaam lu mu ñu mën di won du tee ñuy ñeeg fi ñi ngat lu ñu mën di won maam chaque jour mu ngi won mu ngi tudde fii ay doom mi ngi koy yëkkati mi ngi koy sargal mi ngi xamal ne kii nit la koo xamante ni nit ku ñu war a wormaal la nit ku ñu war a jox cër la nit ku ñu war a yëkkati la nit la ku ñu war a ñàkk mais teewul ñun dañuy ñëw naa waaye ba tey de di génne ay sew il faut que ñu bàyyi loolu xam ne ñaar ñi yàlla moo leen boole président Bassirou Diomaye xam na ni tey jii bu ko Sonko ni ko woon damaa soxla nguur gi tey suba mu ne nañ organiser élection. waaw il faut maanaam àgg na foofu ci cofeel daal waaw fekk àgguñu foofu rek maanaam duñ xam diggante bi waaw saa bu Sonko ni woon soxla naa jiite dana organiser élection wala mu awale ko feneen mu doon jiite moom mu dem dooni leneen mën naa nekk.
te li ñuy dox it Ousmane Sonko wanewul benn yoon ni bëgg naa jot ci yëf. waaw kay dafa ko bëggoon a jot ñoom ñu ngi doon xalaat naan Ousmane mooy nekk. président assemblée nationale pour xeex ak waa ji. jël pouvoir mais Ousmane dañoo ne ko fa tegg. jox ko majorité dem toog. waaw te Sonko sax bi mu toogee dañ leen li gën la ñu yàlla defal mooy Diomaye moo gën ci réew mi. waaw wax na loolu. waaw moo gën ci réew mi pour moom ma ñëwoon Diomaye ñëw mu ñëw te doon na loo xamante ni moom mooy doxal. ginnaaw yaay doxal kay wax dëgg yàlla loolu léegi lu si doxal kay wax dëgg yàlla loolu léegi lu si problème tam Sonko fi ne nii mënoo ni du président du leen ndax cër bi nga xamante ni yàlla jox na ko président la ko yàlla jox président yëkkatiwaat cër bépp delloo ko léegi kay loolu comme doy ni ko yaa jiite sama jëwriñ yi yaay lépp tey jii Sonko bu ne woon président Bassirou Diomaye damaa bëggoon bu subaa nga dem France nangam président Diomaye day dem tant que président te day dem président Diomaye bu ne ko suba demal Mauritanie day dem maam ñoom dañoo jël affaire bi def ko muy benn si texte yi nag mën nañoo continuer texte yi mais ñoom siiru ànd dañoo ànd nekk benn lépp ñu àndandoo ko di xàccandoo di dóorandoo bu ñu waxee ñun la Sénégalais yi fal du kii lañ fal bàyyi kii dañ leen a fal ñoom Sonkooy Jomaay yi Sonko lii lañ leen fale si loolu lañ leen di xaar nañu liggéey Sénégal jëm kanam képp nag koo xamante ni pareete nga pour jéem a dugg si diggante bii naan da nga si jéem a seeti sew wala nga si jéem a dugal lu si bokkul loo nar yóbbu la place de l'Obélisque Assane foofu moom bu fa yóbbu kenn yow foofu ñaari koo fa yóbbu la nga fay def baaxul loolu réew mi bëggul loolu kon joxe hélas nee nañ pare nañ ci yooyu kenn du ko def kon joxe hélas waaw waajee ba tey de misalee ba tey de naanaat na garab naanaat na waaw naan na garab yi